Serigne bi néna dama ñew sakku ci ñaan. Bëgg nga ñaanal ma ma gagner élection yi ñu dëgmal le 25 mars. Né bëggoon nga ñaanal ma ma gagner élection yi ma dëgmal le 25 mars. Tay si ñu def changement ci Sénégal. Waye néna réew mi mo toll ci ñu def changement. Ñu doxale dëgg ci réew mi. Ñu doxale dëgg ci réew mi. Yamale doomu réew mi ñu yam. Yamale doomu réew mi ñu yam. Dindi fi bodde ku wante. Dindi ku fi bodde ku wante. Dindi fi di jaxase. Dindi fi di jaxase. Ku ne ñu jox la sa cër. Ne ku nekk ñu jox la sa cër. Mu metti metti lu mu wéré di na soox ñëw gisante ak doomam ak yeen ñaanal leen yàlla ci li leen yëkkati. Loo leen ak jàmm. Yalna yalla taxaw len yalna yalla faj aju yeb jam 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 Excellence Macky Sall, Monsieur le Président de la République, faites entrer.